Je suis un homme qui a été un homme. Sa papa boule jitalé sama pan doko indi ba paré nga soga def li ngay def pour lan sama pan la bu luma goudi na ma fekk ci fi de nga li ma la wax boy rew nak ma la gëna rew sétlu na nak légui da nga wo beut may wax nga ne jonne jakarlo ak man di waxanté ak man duma sa morom dekk di jiwu ba jiwu mi ndaj biñ ko daan jox mom moko daan jëlé su ñëwé bu bon bi lañuy jox ñu bu baax bi xam nu mu koy def da koy jël jaay ko du jaay lepp de day jël yenn yi mom mu jël yu baax jox ay nitam manam ñi nga xamni mën na leena maîtriser jox la jiw bu baax bi ñu ñu jox mu bon bi ma goor nak loolu la sétlu bi mako waxe dama nako loolu mbir yalla la mënu ma ci dara mais nak mbir yalla mom toujours loxo nit mi ngi ci bir te ki loxom jogu ci def na nak réunion ak ñi nga xamni ñepp dal nañ jot jiwu bon bi waxtaan ngeen waxtaan nañ bañ waxtane ba teunk xam nga luñu wax dañ ni ki dañ ko yobbu ci yoon te plainte bi bind na ko ba paré yow ya ko bind man ma bind plainte bi té duma ci déllu gënaaw sudul saxu waxi jiwu bobu ki chef de village bi mu nek tay daram jugul est ce que dénga ma duma sa morom té sama pan dama fekk ci ani ki sambalaw be mom lay sét gisumako xawma fu mu dem li ngay bëgg goor goor woratu la nga diko wër sama dom ji la bëgg nga tegg ci sa bëtt
té nga bako tout tranquille ce gemmi ngi bu ci touram jaarati yaangi deg da nga wo beut la nga jall ci biti nga séti ñeneen sa doom de xamna bëggul jigen mo dama la yobantal lu ndaw nak té bari wu bu ñëwé né ko ñëwon na fi té mom xamna bu baaxa baax luma koy doyé limi mëna dul yépp hé da nga réw rek yow waron nga taxaw da nga am fi di nga ton da nga am fi di ma ton man bo taxawon di nga xamne man xalé duma tontu laaj ma sa ñëlé man sa tante joji laaj ko man may kan yow réwo sax yaayey di daw réw ba bëgga dé imbécile li lañuy wax ci xalé légui ma nga xaba sa tank fekkate ma sa biir kër ci biir kër gi lo rek lay xaar ma nga lay xaar ma nga fi tok da ngay jaay am fit ma nga lay xaar bañ koy fol xam nu mu def dafa dem jënd ay nit ngir ñu fol ko lu fi mësa ñew ci dundu wi mu war ko sédélé da am ñu muy bédd am ñu muy jox ba bay ñu lotissé dëkk bi bañ koy lotissé waat diko défarat diko lotissé waat bi mu ko lotissé ba paré da téy keuyitu terrain la téy dem jaay ko ñeneen ño xam dëkkun sax ci biir dëkk bi loolu lepp dinañ ko bind boole ko ci biir plainte bi xamal dal ni tay mom ki dina jot plainte ci lu leer deet la tire bul musse yobbu gor gui malik plainte ndax jëkëru xoyaan yobbu na jëkëru dibor police lolou dafa ñaaw ci deg deg te gis nga ni ma mel ak at dibor duñu kenn ñaar lañ dama lay ñaan ti yalla lolou bu ko mësa def ndax rafetu xoyaan yow yaangi ci dibor ba tay yow yaangi wax waxi dibor ba tay man dibor fatinako ndax ciuf ci ñaaw jim lay def sa su xé def lako tay nga togaat fi tay nan lang koy xol ci kan ci dibor mais xametuma la xametuma la la wax gis nga li may def ni nit mënul téré ba ki duma ko plainte muntu nek jël na décision bi té dina ko def kèn mënu ci ta fofu la yam na pa buma bet nga yow eh yow man rew na sa nday bu yag li jottu la nga nan pa buma bet lan la la beté kon yow dag ma na ron romb ni def non du tout je ne savais pas même que ni yow yay ñow pour man ben individu bu jaar ni di daw la rek je sais pas lan ngay daw ci all bi ni li nga waxon oui fan nga ci toll ah d'accord justement moy yéré tuba bi ak yoy Non, ne t'en fais pas. Je m'en charge personnellement. Tu sais, je ne veux pas me tenir les bagages que j'ai. Je suis une fille qui village qui est en Gawaya. Je suis allé à Dakar, mais je fais une commande. Yerebi et Dali, je m'ai commandé depuis Amsterdam. Comment est-ce que tu Mais Angleterre. Angleterre La Yom Dakar, nous sommes ici, nous sommes ici, nous sommes ici, nous sommes ici, nous sommes ici. Tabaski, il est venu. Non, attends. Goy, on se calme. Xam nga man bëgguma jënd ay bagage yo xamni dang koy sol ci village bi diko ndrolé ay nit yu nekk ci village bi dama bëgg li ngay sol kenn duko sol yow war nga ñëw suñu tol bé nga ni ma ñëwal sa kër ga nga jël ci xarma yéno ko mom waxtaan ci ak sa papa mo waxtaan ci ak sama papa waxtaan ci ak sama yaay ma and ak sama papa ñëw bu ca kër ga ñëw di jël ci xar gi yow yaañu ko wax yow yaañu ñëw leen jël ko ñu dem ba fofu amuñu say njabot de leen luñu def sambalo bi di ma toroxal waaw ñom yeur sa jabar di mot ñun ñep ngeen toroxal ñu massa waaw massa tay yow yañu ko sant yow massa massa dom massa xamna ni nam ngeen yap waye inshallah
reine ji tabaski mom du ngeen ko def lolou mako def ma tay mako def ma tay moma neex walu tax nga yobal ñu sa ma waxon waxet ma waxol waxet fofu la yam xam xam na la lay ko man duma sa morom sa bayla samba law be me ay tofo ngeen té samba law bi ñëma wu romb sa bay na diko def nako tudul non def nako romb nako nako ay xamé wu malak li nga sol baxul ak yoy numa mel samba law be mel non lu ko raw samba law be ba gëna rew fop franchement non bien sûr parce que yow say dal mënu ñu dem nak jënd ko ci boutique dama def ben commande rien que pour yow déjà do solonté kenn dal yow donc ya koy sol xam nga ci jigen ngay sol 42 do neex outal dal xamna nak du ci yow parce que au village moy balay yi ngay dem di jaay xam nga dem roti xam nga lolou yeb day ngandal tank motax bima ko waxe tuba bi fofu ñom dañu jaxlé ñu ne mais est-ce que c'est une fille man len bien sûr c'est une fille tank bi mo reey rek est-ce que créé wo lol 42 sax moy ñaata ci tank mo 42 man 43 lay sol yo ben pointi rek la la rawé tu vois légui lolou du problème donc tissu bi dina ñew commande bi dina ñew cheveux bi dina ñew waxna ko sax lako def cheveux ondulés ci kon di moy bi wëndel lu bi non bobu rek la yag rêver rek comme ça nga def ko genre ray de milliers so defé ni ma mën la gis ray de milliers mo aussi mom moy dang koy xaj bi dem ni nga xaj ben bi mu dem né melni kuy mur ay bi mais du ko manam du ko mur quoi voilà man dal mala amul won xawma nan lay def ah mais man aussi tamit suma la xamul won xawma lan ngay def parce que yow li nga waxanté won ak man yépp du début jusqu'à la fin tu l'as fait motax nak nga wara respecter say cadre franchement ci kaw la doon teud ngay teud ci souf lele wa kaw wo wa souf pie wa souf wo wa kaw ça c'est très beau franchement yow nak da nga amul fa ah mais non lu neex dañ koy savourer yow nak do chef de village da yow bo ci jall wa jallé bo mo waxaté waxu rew ma toj man deglul ma wax la man tolo ko fu na xalé bayina lak yalla de ñu la bëgg du la lay def fi ligi waxal waxal yow la la def xamoo li nga def yow lu tax nga bañ yeen li ngeen len metti yow sama bay xana du sa xarit xarit xaritu ki la sa bay ma koy arranger ma koy jappalé du ko dimbalé bañuy gone ba légui waw et puis lan la lan la dom yamal ci kuddu ñu rof la ci gayr lool la lay yegal gis nga yow duma la bolé samba la be man ma lay ñu so sama bop yalla nu yalla até kan ci yow kan ci yow lay wax yalla nu yalla até man ngay tukku yow lay tukku fis man ngay tukku yow lay tukku yow taxawal taxawuma taxaw fi taxawal taxawuma o ma jam san lay leej taxaw taxawal Mais à part ça, aujourd'hui, il faut qu'on se voit. Ah oui, j'ai une chaleur qui dégage, voilà. Et puis chanter là, tu dis. Avec nos chants à Bini, on t'a sorti normal, on le mais. Manko Yegni, on se voit vers 19h. Yeah. Au bord de la Toko. Y'a le temps que ça, ça. Ah ben, ben, ben. Au bord de la Toko, rek. Ouais, bah, non. Bah, c'est bon. C'est Dina bon. Nyo. Ah, 19h. Y'a le temps que respecte ça. Y'a pas de problème. Qu'est-ce que l'imam dit? Allah Akbar, tu peux venir. Mm. Wow. Bah, oui. Pan bi seuru rabal li moy seuru rabal da gis li dox la tam ah ya tax ma sahaja nak waaw ay la hidda gis nga ne taw xawal bel affaire bu te bari moy ku tak jabar ta takko jabar village wa takko ko xale bu jigen bu dekk ci village xale bu goor beug lu bax takko ko ne ci village amo jabar ju bax xol ki limu wodu indi defuko ben problème di dox zéro wax à 19h au bord de la Toko.